أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci sangu-sang yi di sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaan yàlla nañu yàlla dolli jàmm dolli ñu sutura ñu dellu si waat rek suñu Laxdari incha allah comme niñ koy baaxoo def ñu ñëw si suñu juróom benneelu leçon incha allah di leen wax rek ne su ngeen amee lu ngeen laaj bëgg a jokkoo ak ñun man ngeen a woote si 70 774 74 29 70 774 74 29 incha allah tey nag ñu ñëw si ñeenteelu paas bi si suñu juróom-benneelu leçon bëgg commencé si wa yaxrumu alayhi alkadibu suñu borom bi subhanahu wa taala dafa xaraamal li nga xam ne mooy wax lu dul dëgg moo tax mu ne wa yaxrumu dina xaraam alayhi si ku ñu topp jëf mooy ku majeur alkasibu fen mooy wax lu dul dëgg julit waruta wax lu dul dëgg kenn ku nekk rek war na moytu ba du wax lu dul dëgg ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alkasibu xaraamun fen dafa xaraam ndax yàlla daf ko tere kon bépp julit war na moytu wax lu dul dëgg wala xiibatu ak jëw jëw itam dafa xaraam jëw mooy bépp julit boo xam ne da ngay wax ci sa morom lu ñaaw ci ginnaawam loolu la ñuy tuddee jëw waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos na ko laaj saxaaba yi ne leen ndax xam ngeen luy jëw saxaaba yi ne ko jëw de jëw mooy lan yow mi yàlla yénni gis nga ñoom bu yonent bi laajte woon dañ ne ko yàlla ak yenentam moo xam donte ñoom am na luñ yaakaar dañuy wax ne yàlla ak yenentam moo xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nag jëw mooy ngay wax ci sa morom loo xam ne nii su fi neexoon soo ko waxee du ko neex nga koy wax ci ginnaawam ñu ne ko waaw bu fekkee ne nag loolu ñuy wax moom moo ko def ñu ne waaw su boobaa lay nekk jëw waaye bu fekkee deful ko loolu sos la waaw te sos nag moo gën a garaaw ndax sos nag bëri na léegi nit ñi dañuy sosal nit ki bañ dugal ko kaso sosal nit ki ba dootul xajati ci biir yi mbokkam waaye sos boo ko bëggee tuub lu jafee tuub la ndax nit ki bu bëggee bu bëggee tuub ay sos ñetti tuub dana ko def bi si njëkk mooy fa mu demoon sosal ko dana dem taxawaat foofu ne man maa waxoon nangam waaye li ma waxoon dara du si dëgg bu ñaareel ba mu dem si kam sosaloon ne ko de man maa la sosaloon man maa waxoon nangam ak nangam te li ma waxoon dara du ci dëgg damaa bëgg nga jéggal ma su ko kooku jéggalee nag mu dem jàpp julli ñaari rakkam toog jàkkarleeg boromam subhanahu wa taala ñaan ko ne ko damaa bëggoon nga jéggal ma kon sos lu garaaw la kon bokk jullit yi nañu bàyyi jullit yi nga xam ne dañ leen di sosal di yàq seen der di wax si ñoom loo xam ne ni jomb na ñoom ñu def ko loola ñi koy def nañu xam ne bàkkaar bu rëy la kon nañu moytu jëw mooy lu ñaaw li nga xam si nit ki nga di ko wax si ginnaawam te mu wóor la ne su fi neexoon soo ko waxee dana mer loolu bu ko def moo tax yàlla waxoon ne wala yaxtab baadukum baada mu ne kenn si yéen bu mu jëw moromam mu ne waaw ay yuhibbu ahadukum an yakula laxma aqihi mayta fa karihtumu mu ne waaw ndax yéen kenn si yéen bëgg na fekk mbokkam mu génn àdduna mu di ko lekk ñëpp ne ko déedéet loolu de bëgguñu ko moom mu ne kon fa karihtumu bañ leen lool moytu leen lool mooy jëw kon jëw daal ni mel mu ngi mel ni sa mbokk mu génn àdduna ñi tëral ko si buntu jàkk ji bëgg koo jullee nga ne may leen ma ñëw ñëpp taxaw di la déglu nga jël paaka seet fa gën a nooy nga dagg di lekk jëw noonu la mel kon ñëpp nañu moytu di jëw waaye nañu moytu tam li nga xam ne mooy sos baaxul nañu moytu li nga xam ne mooy alxiiba mu ne wan namimatu ak rambaaj tam lu bon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yadxulul jannata namaamun nee na képp koo xam ne da ngay rambaaj mooy di jaxase nit ñi transporteur des paroles ki nga xam ne day ñëw jël fii wax yóbbu fee déglu version kooku jëlaat yóbbul kee jaxase leen ba ñoom bu ñu tasee di xeex
nee na képp koo xam ne loolu mooy sa mécc boo dee doo dugg aljana kon mbokk jullit yi képp koo xam ne lii nga doon liggéey di wër di jaxase ay gor di wër di jaxase jëkkër ak jabar di wër di jaxase ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd loolu nañ ko moytu moo tax ñi siy nettali si loolu benn mbokk boo xam ne dafa bëggoon a jël surga si pour nga xam rambaaj ñi mu garaawee rek dafa bëggoon a jël surga mu wër ba sonn gis kenn bëgg koo jël ñu ne ko kii de moom lenn rek mooy problème am mooy ne moom dëkk ba mu mos a nawet balaa nawet baa wàcc rek tas na dëkk ba gars yi waa ji ne ko loolu de moom jaaxalul ma ndax sama kër moom man ak sama soxna rek ñoo fa nekk te ànd nañ ànd goo xam ne nii kenn mëntu jaar suñu diggante te nga moytu rek te bañ koo jël ndax rambaaj kii wu de ma ne loolu moom maa la ko wax ñu ne ko baax na kon léegi mu jël surga boobu surga ba nekk fa nawet fa ba nawet bi sori benn bis muy waxtaan ak njaate gi sa tool ba rek ba dugg si wàllu takk beneen soxna njaate gi ne moom dafa ragal parce que soxnaam lim ko ji moo tax du takk beneen soxna mu ne ko mën naa laa defal loo xam ne su ma la ko defalee boo takkee yoonu soxna si du si ne du si wax dara jëkkër ji ne ko d'accord na loolu kay moom soo ko mënee moom amul benn problème comme jëkkër ji moom mu ngi xalaat ne kii mën na lool mu dem si soxna si nag ne ko yow de sa jëkkër dalaa bëgg a takkal beneen soxna dalaa bëgg a takkal wujj waaye nag am na loo xam ne soo ko defee mooy karawu sikkiñam boo si amoon tuuti soo ma ko joxee rek danaa la defal loo xam ne nii sa borom kër du mos a takk beneen soxna karawu sikkiñ bi mu ko waxee loolu ne ko léegi sa karawu sikkiñam soo ko amee soxna si ne ko loolu koy yomb na ndax moom bu liggéeyee ba sonn tëdd nelaw dagg si karawu sikkiñ bi lu yomb la mu ne ko da ngay bàyyi ba tey bu si guddi nga gaaw def ko nag balaa dem di takki soxna si di ko préparé léegi rambaaj ba demaat si jëkkër ji ne ko nag sa soxna de dégg naa muy am ku muy wax ak waaye nee na daal yow bu guddee boo tëddee dana la rendi waaw nee na guddi moom booy tëdd rek mu rendi la jëkkër ji moom tëdd mu tëddee mel ni kuy nelaw wàcc na tëdd mel ni kuy nelaw soxna si moom itam jóg mel ni koo ba yaakaar ne jëkkër ji nelaw nag mu jóg jël paakaam ne day dagg si sikkiñ bi tuuti bi mu demee ba ne mu ngi si dagg rek jëkkër ji jug rek ne ko liñ ma waxoon dëgg la ndeke dag maa bëgg a rendi jël soxna sa rek rendi léegi rambaaj ba jugee fa rek daw dem si mbokki soxna sa bam demee ne leen diw de rendi na soxnaam seen doom ja rey na ko de waa dëkk ba daw jug jëmali ko mu daw jëm si mbokki ku góor ki ne leen nag diw rendi na soxnaam waaye ay mbokki soxna sa ñu ngi daw ñëw bëgg koo rey si kon nag daw leen ñaari fam yëpp tasee commencé de rayante kon nag rambaaj lu garaaw la lu bon la yàlla ñu si yàlla musal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen laa yadxulul jannata namaamun nee na ndam rambaaj du dugg aljana wal kibru ak rëy itam baaxul yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko si xadis mu ne laa yadxulul jannata man kaana fi xalbihi misqaalu xabatin min kibrin mu ne képp koo xam ne nii benn si pepp si rëy mu ngi si sa xol doo dugg aljana waaw bépp pepp rëy nee na kum nekk sa xol doo dugg aljana waaw saxaaba yi nag waaw ñun léeg-léeg dañuy gis koo xam ne day sol yëre yu rafet dàll yu rafet bëgg noos ndax loolu mooy rëy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen déedéet inna allaha jamilun yuhibbul jamala yàlla dafa rafet te yàlla dafa bëgg lu rafet rëy daal mooy batarul xaq wa xamtu naas mu ne rëy mooy bañ dëgg nit koo xam ne ku la wax dëgg rek nga yaakaar ne warul la wax dëgg ak xeeb nit ñi nee na daal képp koo xam ne ñaari jikko yi mu ngi si yow mooy doo nangu dëgg te képp ku ñëw nga xeeb ko nee na yow ak rëy mu ngi si yow rëy googu nag boo si continuer ngeen doo dugg aljana wala xunshbu ak yéem jëf tam nekk na loo xam ne baaxut moo tax nit ki yàlla wax na ko falaa tuzakku anfusakum waaw bu leen jay seen bopp nit du jay boppam waaw dégg nga war riyaa ak ngistal tam baaxut ngistal mooy lépp looy def da ngay bëgg nit ñi gis ko te di si yaakaar fayu yàlla moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko de mu ne inna axwafu ma axaafu alaykum ashirkul asqar qaalu wa ma sirkul asqar qaala arriya mu ne li ma gën a ragal si sama xeet bi mooy bokkaale ba ndaw saxaaba yi ne ko lan mooy bokkaale ba ndaw mu ne mooy ngistal te bokk na si jikkoy naafiq mooy koo xam ne nii da ngay ngistal yàlla wax na ko si alquran dégg nga
mu ne yurauna annaasa wala yadkuruna allaha illa xalila muzabzabina bayna zalika la ila haulaay wala ila haulaay mu ne naafiqi daal bokk na si li nga xam ne mooy seen jikko mooy dañuy ngistal waaw kon nag loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax am na koo xam ne fekk mbooloo mi teewuñ du julli bu fekkee moom kenn rek la te laatutu julli bu mbooloo mi teewee mu julli kon lépp lu muy def rek il faut nit ñi gis ko mu soog ko def bu ko nit ñi gisut du ko def dégg nga mu ne wasumxatu ak déggatu mooy ñenn ñi dañuy wax ne mooy li nit di wax te sa yoon newul nga dégg si ñenn ñi nag mooy li nga xam ne nii yow da nga koy wax ngay fexe pour ne force da nga ko wax pour nit ñi dégg ko kon loolu tam day nekk si xeetu ngistal wala xasadu ak kiñaan moom mooy nit ki li mu am nga yéene mu ñàkk ko doon teew doo ko am waaw kiñaan baaxul waaw ki ñu daan jàngal daf si daan joxe misaal si kiñaan muy wax ñett ñi nga xam ne dañoo àndoon di xool ki gën a bon te gën a soxor gën a iñaan ñi jël ko jaf ko muy seen président ñu wax kenn ki ne ko yow sa kiñaan nan la mel mu ne man de damaa kiñaan kenaan ba lépp lu nit am dama ko yéene mu ñàkk ko waaw lépp lu nit am rek yéene naa ko mu ñàkk ko kenn ki ne ko yow iñaanoo man dama iñaan ba yéene xuma kenn mu am bay ñàkk man rek naa am keneen ki ne ko yow iñaanoo man dama iñaan ba yéene xuma sama bopp sax man ma am ndax su ma amoon ab oto nit dana ko xool kontaan ne oto bi rafet na su ma amoon garab nit dana xool garab gi taxaw si garab gi ker gi seddal ko wala kër gi ñit kenn taxaw si di si bànneexu ne rafet na mu ne moom yéene wut sax boppam mu am na doomu aadama yoo xam ne seen kiñaan foofu la toll am na ñoo xam ne seen kiñaan fi mu toll mooy ñoom rek nañu am bu keneen am waaw am na ñoo xam ne seen kiñaan fu mu toll mooy lu nit am rek yéene nañ nga ñàkk ko am na ñoo xam ne seen kiñaan fu mu toll mooy dara lii su fekkoon ne wóor na leen ne bu ñëwee keneen dana si jëriñu danañ iñaanee kooku ba iñaanaale seen bopp ba bàyyi ko mu ñëw léeg-léeg da nga koy gis si dëkk yi nga gis dëkk boo xam ne njëriñ nar na faa ñëw waaye daal si diw la war a jaar diw moom war a jaar nga iñaanee ko bay tax nga def pexe moo xam ne loola du am waa dëkk ba yëpp ànd perte yow nga perte loolu baaxut moo tax yàlla doon ñu musluloo doon ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq min sharri gaasiqin iza waqab wa min sharri nafasaati fil uqad wa min sharri xaasidin iza hasad waxal yàlla mu musal la si ayu aji iñaan ji saa yu jógee ba di la iñaanee kon mbokk yi ñu xam ne iñaan baaxul dañ mu ne wal buxdu ak mbañeel jullit du bañ moromam wa ru'yatul fadli ak xool bëtu nga neel xalal xayri ci keneen nit ki jàpp ne yow yaa gën nit ñi loolu tam dañ koy tere moo tax yàlla wax ne fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa bu leen di sellal seen bopp suufeel nit ñi yëkkati seen bopp bu leen ko def kon fala tuzakku anfusakum dégg nga wa ru'yatul fadli xalal xayri ci keneen mbokk yi xam naa foofu la ñuy taxawee incha allah ba beneen yoon mooy suñu darsu mooy wa yaxrumu dina xaraam alayhi si ku ñu topp jëf alkasibu fen wal xiibatu ak jaw wal namimatu ak rambaaj wal kibru ak rëy-rëylu wala xojbu ak yéem jëf wa riyaahu ak ngistal wa sumxatu ak déggatu wal xasadu ak kiñaan wal boxdu ak mbañeel wa ruyatul fadli ak xool batu nganeel xalal xëyri si keneen mbokk julit yi lu si jub suñu borom subhanahu wa taala lu si dëng ki doon wax la lim si jublu woon mooy jubal di leen fàttali numéro bi man ngeen ñi jot si 70 774 74 29 wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh